الله سميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفه ذا المصطفى وصفه من عجل خرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحق كحقه صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne Asrar ñu ngi leen nuyu di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay di amaat contentement bu baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy chaîne boo xamante ni mooy chaîne xam na xam-xamu Asrar di chaîne boo xamante ni may wuñ jën dañuy jàngale nan la ñuy nappee di chaîne boo xamante ni dañ fi jàngale mboolem xeetu xam-xam yoo xamante ni da nga doon sol fii sa dàllu ween dox ba fii fu mel ni réew génn réew mi wala dox ba fu mel ni Fuuta dox ba fu mel ni Casamance dox ba fu ne nga xamante ni yaa xam fa la doy nga dem sàkku ji fa xam-xam waaye da nga sol sa dàllu weñ bàyyi sa yite yu bëri ngir dugg ci àll bi ndax li ñuy faral di wax ci chaque jour ci suñuy vidéo rek xam-xam ñaq la mbaa ñuqi waaw xam-xam nag des koy doon waaye tamit des koy jàng waaw bala ngaa doon borom waye ndere moom na fekk nga jàng ba pare waaye ñu bëri na dañuy doon borom waye ndere waaye duñ doon borom asrar ndax asrar moom damay faral di wax li ko wund mooy ilmul nujum ilmul adat ilmul xawaatim ilmul xuruuf ilmul nujum yooyu yëpp moo wënd li nga xamante ni moom mooy asrar dañ koy jàng comme ni ngay demee toog ca banc école ba di jàng noonu la ñuy jàngee xam-xamu asrar waaye am na ñoo xamante ni nag dañ koy donn waaye duñ ne donn amoon nag ndax am na ñoo xamante ni jànguñu ko te yàlla leen defal fatxul akbar maanaam yàlla lay téye rek dee leen ko mu doon seen secret bopp ñu am ci fatxu waaye doon tamit kenn du ko weddi tamit doon na am na waaye boo doonnee tamit teg ca njàng nag moo gën a wóor waaw léeg-léeg nga gis nit ñi naan dama doon sama secret papa dama doon sama secret maam ak yooyu waaye doon tamit boole ko jàng moo am solo ndax kon bu sa maam juumee rek asrar dañ koy jàng comme ni nga demee ci école ba di jàng wala ni nga demee ci menuisier ba di jàng ni nga demee ci sa liggéey di ko def asrar noonu la da ngay dem ñu tarbiyaat la nga jàng ko jàng ilmul xawaatim jàng ilmul bastul xuruuf jàng lépp loo xamante ni daal asrar wuñu na ko waaw moo xam nag boo paree nga toog doo ko doon sayxul asrar waaw gannaaw loolu nag ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy abonné te wéy di partage vidéo yi ñi nga xamante ni abonné guñu nañu wéy di abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy chaîne xam ne Asrar ndax chaîne la boo xamante ni mayuwuñ jën dañuy jàngale nan la ñuy nappee jën ngir ñi nga xamante ni dañoo bëgg ndax nit koo xamante ni chaque jour mu ñaan la jën moom nga di ko may mu ñaan la jën nga di ko may bu yàggee da nga sonal sa bopp waaye nooy def soo bëggee noppaleku da nga koy yàttal gàlle jàngal ko nan la ñuy nappee jën nga xam ne bu bëggee dana demal boppam ndax géej moom ku ne xam nga ni lu nee nga ca loo bëgg rek loolu nga cay am incha allah moo tax seen bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar ñëw ngir jàngale xeetu xam-xam yoo xam ne xam-xamu mag ñi lay doon bépp xam-xam boo xam ne jàngale nañ ko ba di ko def ci YouTube bi rek wala ñu koy génnee di ko jàngale dañ koy jalbooti ko ndax xam-xam moom buñ la ko joxee da nga koy jalbu ñuy ñaan képp ko xamante ni tamit yaa ngi jël suñu secret yi di ko jalbu am ci yaakaar boo ci defee yal na yàlla defal la ci fatku waaye nag bu fekkee wàllu noob la nag def joxuñu ko ngir ngeen ci foowee nit wala joxuñu ko ngir ngeen ci noob nit ngir di jël alalam wala mu leen di topp rek dañ ko def ci ñaan ñoo xamante ni tey dañoo jubóowut wala ñaan ñoo xamante ni dañoo jubóowut waaye jigéen joo xam dafa jubóowut ak jëkkëram wala jëkkër joo xam dafa jubóowut ak jabaram wala ñaan ñoo xam dañoo dëngoo daal nga bëgg jubóo wala xale yeeg kër ga ñëpp loolu tax ñu di ko joxe waaye joxewuñ ko ngir ngeen di ko def ci lu bon te képp ko xam da nga ko def ci lu bon tamit boo deewee yàgg yàlla rek koy layoo ñun liñ ci am mooy jàngale xam-xam ndax xam-xam li may faral di wax rek léegi-léegi la xam-xam di génn ci YouTube bi waaye secret boo génnee ñu ne asrar maanaam sirru mooy lu nëbbu loo xamante ni daanaka bëriwul ñu koy xam waaye boo demee léegi àdduna day dox di dox ba ngay jël ay xaatim sax di ko jàngal ci ay YouTube waaye jamono moom buy dox da ngay dox ànd ak li nga xam ne moom mooy jamono moo war a yenn xaatim yu nëbb yi ñu dégg li fi war a génn daal incha allah dañ ko génnee waaye ñi ñuy woo tamit di ñuy wax xam-xam yi ñuy jàngale dafa nëbb xam-xam yi ñuy jàngale dafa xaw a doy waar ñu di seet yàlla tamit wax nañ dëgg waaye képp koo xamante ni yaa ngi koy def rek ñun liñ ci am mooy dimbali nit ñi lañ ci am waaye képp ku ko ci def nag xam-xam moom da nga koy def ci farata waaye kenn du ko def ci lu farata ñun liñ ci am mooy jàngal nit ki li leen di jëriñ jàngal nit ki li leen lor ak li leen aar képp ku ko def nag ci safaan ba nag boo deewee tamit yàgg yàlla rek koy wéetu ndax nit ki yàlla nee na wala nee nañu nit ki nga xam te moo gën a baax ci nit ñi mooy ki xam alxuraan wala ko am xam-xam di ko jàngal mboolem nit ñi kooku gën ci nit ñi ñun nag bëgg nañoo gën ci nit ñi wala bëgg nañ bokk tamit ci ñi gën moo war a ñuy génne yenn secret yi di ko jàng waaye ñi ñi woo tamit di ñu jéggalu ci mboolem xam-xam yoo xam ñu ngi koy jàng te di ñu ñaanal yàlla di ñu dëggalal mboolem xam-xam bi di ñu wax def nañ ko di gis ak ñi nga xam ñu ngi leen di liggéey ñu koy gis tamit yal na yàlla defal leen barke te noonu lañ ko bëggee di ñun nag waaye lépp ci tawasul ci yeneen bi ak ci barke yàlla ak ci barke alquran la moo waral
gannaaw loolu nag tey dañoo ñëw ak yéen ci benn nopp boo xam ne nopp bu doy waar ndax ñu bëri nit ñuy faral di ko laaj ndax sëriñ yi si bëri wala nit ñu bëri dañ ñëwoon dañuy laaj ci wàllu kànnaar tey nag incha allah nopp bi ñuy jàngale wala kànnaar gi ñuy jàngale dafa dem kànnaar boo xam ne mooy jumlatul kulliya kànnaar boo xamante ni ñëpp lay jàpp maanaam bàyyiwul tubaab bàyyiwul nit ku ñuul bàyyiwul nit ku xonk tey moom lañ ñëw ngir jàngale ko li may faral di waxaat léegi nii rek xam naa waxaat du bëri wax waaye fàttali la rek secret yi nii secret yu nëbboo la waaye dañ koy génnee ngir nit ñi diñ ci laaj sopp ñu tey wéy di abonné ci chaîne bi ñu bu seen liy dox li leen di neex la ñuy def incha allah waaye yenn secret yi ñuy génnee tamit te mag ñi dañuy woon naan secret yu nëbb la ak yooyu ñu ngi ciy tub di ci jéggaluwaat bu baax waaye incha allah bépp secret boo xam ne génnee nañ ko ba joxe ko rek ñu ngi téeméeri junni secret yoo xam ne ñu ngi ko denc ndax buñ doon toog 24 heures sur 24 di wax ci xam-xam diñu xam ci asrar wala liñ ci xam as néew du jeex moo waral chaque jour buñ ñëwee rek incha allah da lay indi yi am solo tey nag xam-xam bu ñu leen indi mooy xam-xamu kànnaar lañ leen indi tey xam-xam boo xam ne xam-xamu kànnaar lañ leen indil ndax ñu bëri dañu woo di ñu laaj ci wàllu kànnaar tey nag danaa fi jàngale kànnaar goo xam ne kànnaar gu doy war lay doon ci wàllu lii laa fi xuree siin nga xam dañ ko def xuruful mu xattan maanaam lii laa fi xuree siin baat bu ne dañ ko def ci murabba rabbaleen toog allahu jibrilu mikailu ndax ñoom ñëpp xam nañ leen allahu foo mu ñëw jibrilu foo mu ñëw mikailu foo mu ñëw léegi nag kànnaar gi nag boo koy liggéey gannaaw avant nga bind xawaatim bi boo koy bind da ngay bàyyi da nga koy bind ci fu lëndëm da ngay toog fu lëndëm nga bind ko fa waaw fu lëndëm nga toog bind ko waaw kànnaar gi nag boo koy jënd bu fekkee góor la booy jënd kànnaar gi amul waxaale kànnaar gi kenn ko waxaale te fañ koy ëwee tamit jigéen du fa nekk waaw bu fekkee góor moo koy utiliser di defar kànnaar gi booy jënd kànnaar gi doo waxaale te fi nga koy ëwee góor du ko gis jigéen du ko gis booy jënd kànnaar bi doo ko waxaale te jigéen du ko gis te fa nga koy ëwee tamit jigéen du fa nekk te ka koy ëw tamit du wax day noppi waaw bu fekkee jigéen la mooy jënd kànnaar ngir fas yéene ko def fa nga koy ëwee góor du fa nekk bu jënd kànnaar gi tamit du ko waxaale incha allah bu ko defee ba pare mu ñëw bind kun allahumma salli ala sayyidina muhammad jàng bind lii laa fi xuree siin comme ni nga ko bindee ni ak xaatim bii nii waaye xaatim bi bisu dimanche la waaye bu leen neexee yéen ñi nga xamante ne yéen ay jàng ngeen ñëw bu dee mardi yi ngeen di bind jàngale woon nañ ko xam naa dina ñëw ci xaatimu Suleymaan ak ci njëriñam bu doon kànnaar la boo xamante ne kànnaar gu doy waar la boo pare da ngay ut morso bu weex ak morso muuma ak morso gumba moom ngay ëwee li nga xam ne mooy xaatim bi caabi bi nag ñetti ixlaas moo ci nekk ul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad moom mooy nekk ci li nga xamante ni moom mooy caabi bi moom nga koy ëwee léegi lii nag lii la xuree si bi ne moom mooy doon li nga xamante ni moom mooy kànnaar gi ngeen ëwee ko ci kànnaar gi fii moom nga koy ëwee kànnaar gi wax naa ne li muy bañ ak boo koy ëw tamit ni muy def incha allah képp koo xamante ni nii bëgg nga ko cee jàpp moo xam tubaab la moo xam li mu mënti doon moo xam ni dalaa yoreel bor ni ngay xamee ne kànnaar gi jàpp na boo ko tëjee ci nit ki ci bopp da ngay gis da koy indil métti bopp waaw ñun am na yoo xam te ñu ngi koy liggéey ci li nga xamante ni moom mooy wàllu li ñu ngi koy liggéey ci wàllu li nga xamante ni nii am na kànnaar goo xamante ni deretu ginaar bu ñuul lañ koy liggéey incha allah xam naa ku ci bëgg rek incha allahu boo ñu woowee ci numéro waaye bii tamit dañ ciy liggéey mu doon xam-xam bu wér la ñun dañ koy liggéey ñu bëri dañuy doon woo di ñu wax ci wàllu kànnaar am na ñoo xamante ni mënuñoo bind am na ñoo xamante ni tamit mënuñoo dem ci seen i wax seen aaju moo war ñu génnee kànnaar gi nga xam mag ñi ñoo xam kànnaar gi may jàngale gone xamu ko waaw mu doon kànnaar goo xam ne kànnaar gu day waar ci wàllu lii laay xuree si bañ koy dugal sax yàlla xam nañu hésité nañu waaye incha allah ñu def ko addi yéen ci yàlla muhammad rek waaw kon kànnaar gàngo da ngay bind kun allahumma salli ala sayyidina muhammad kànnaar gi boo koy jënd doo waxaale te jigéen du ko gis fañ koy ëwee ka koy ëw du wax waaw léegi foo ko bind ba pare ba ëw ko ci li nga xam ne mooy lii ëwee ko deru ëwee ko yére kii morso gumba nga koy ëwee ak morso muuma incha allah waaw moom ngay ëwee li nga xamante ni moom mooy xaatim bi léegi soo ko ëwee ba pare da ngay jël caabi bi ñetti ixlaas moo koy tëj waaw caabi bi ñetti ixlaas moo koy tëj soo ko tëjee ba pare avant ngaa tëj xaatim bi nag da nga koy ibbi ba pare nga wax sa soxla diw damaa bëgg mu topp ma nangama nag nga wax li nga bëgg rek incha allah ba pare nga tëj kànnaar gi dugg ko sa suufu yére incha allah ndaw soosu dana la topp wala ku góor ko dana la topp comme ni boromam di toppee xaj maanaam kànnaar gi bañu dara lépp loo xamante bëgg nga ko ci nit ki la boo ko defee ba tëj ko incha allah boo demee ci moom yàlla dina defal suutar ba li nga bëgg dem ko am waaw ñu ngi liggéey tamit kànnaar am na kànnaar yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci karafilu ak kànnaar goo xam ne ñu ngi koy liggéey ci li nga xam mooy kifi kafa am na kànnaar goo xam ne ñu ngi koy liggéey ci fatiha buñ duutal ak ixlaas buñ duutal waaye yooyu yëpp dafa nekk kànnaar yoo xam ne kenn ko jàngale ci YouTube moo tax waaye lii daal dañuy indi tey ci wàllu kànnaar ku ko ci def tan nag ci ragal yàlla bu baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu